or xale mais jëndal la woog man. Oh. Toi aussi, mais que le dit. La tax génnuma saal rek moo saal rek salaamaaleykum mbokk internet yi di leen jaaram di kontaan ci yéen bu baax a baax ñëwaat seen numéro Insta de Rire kon liñ koy defee saa su ne rek ma ànd ceeg sama xarit sama doomu ndey sama natt oh waxuma loolu de Fatima kaay booleel ma kii bi waay fourneau bi balaa moo fay affaire bi dama dooli këriñ gaañ mu bañ a tey de laajoo ma sa waay ji ma demoon ñu seeti ko mu ngi nii kuppal ma ko waaye mu xaw a boy tuuti sama doomu ndey ji ma demoon yow dama la la yónni sama copain bi feebaroon waxoon naa moom laay seeti ji waaw léegi bi ma fa demee gisante nañ quoi mais benn affaire bu garaaw la ma nettali nee na bi ko feebar bi daanale xam mën nga ñaaw gis 1 mois ngi nii gisante wuñ ma ak moom waaye bi ko feebar bi daanale leen dafa demoon seeti benn sëriñ bi mu seetee sëñ bi ñaanal ko ba pare ni ko da ngay tëju 1 semaine parce que moom woo na ma téléphone ni bu fa ñëw quoi 1 semaine non 3 jours 3 jours waaw bu fa ñëw 3 jours xam nga 3 jours yëpp maa ngi ko bëggoon dem mais mooy loolu léegi bi ma demee ku la woo ne la bul ñëw 3 jours non c'est que xam nga pour man day foog yooyu non mais nekk dafa tëju léegi nee na bi mu tëjoo 1 semaine la tëju gisul nit parce que sëñ bi dañu ko boo tëjoo sa nit ku nuyoo rek bu ñëwee fëgg sa bunt boo ko ubbee rek nee ko caa yaa ngi dégg booy nee ko caa boo nee ko caa rek feebar bi nekk si yow day dem ci moom ay sa waay ne ni 1 semaine la tëju sëñ bi ñëwul nit ñëwul picc ñëwul kenn fëggul nag si 2e semaine bi sëñ bi ñëw fa comme que daa toog rek ni taalibe bi moom xam naa ni taalibe bi daal sa waay ñàkk na taalibe ak yooyu noonu ba mu ko ñaanalee ba tey moom ñëwul sax seet si ko affaire yooyu noonu sëñ bi dégg naa ci buntu kër gi sa waay wane nee na sëñ bi si buntu kër gi la toll di nuyoo asalaamaaleykum sa waay xam ni nit la mu ni tekk toog salaamaaleykum sa waay kuulam rek nee na sëñ bi daal laal buntu bi rek sa waay tël buntu bi ni ko caa sëñ bi naa ko caa di ko delloo mais sëñ bi feebar na ba faatu léegi loolu la nettali de moom sa waay da léegi tane na léegi sëñ bi sëñ dee na yow sëñ bi dee nga naan ma tey dama expliqué dafa réer mooy non sa waay daal mooy xaj rek mais sinon yow suukaral gars yi non déet xam nga dafa am kilifa gu mag gu ne woon dee leen fecc mbuus waaw mais borom bitigi ni ñuy fasee mbuus léegi dafa doy waar lii boobu ba léegi maa ngi si nekk bu ko fecc mënu ma ko fecc dégg naa maam Saliou mus naa amoon naa benn maam boo xam ne gaañ na sax léegi ndeysaan moom boo ataayaan nii ba fuural ba pare jox ko danaan la pootit mi ci biir kaas bi dindi ko wala du ko naan furit bi kooku bu ne la kaay ataayaat ma boo jëlee suukar bi nii war a suukar da lay xool de boo jëlee suukar bi war a suukar boo xottee mbuus bi tegal ma ko noonu nga teg suukar mu ne la jógal nga jóg mu ne la acca moo dara booy suukaral gars yi mbuus bul somee lii suukaral bënn ko suukaral sa gars yi ñu ñëwaat xoolal gaan xam nga gis nga xam nga lu gën a bon booy xanaa tey diw woo waaye moo taxit gaan xool ma dama yeew rek ñëw mu toog nga mel ñaaw na barki yow ni nga mel a gën a ñaaw xoolal xam nga yow lan moo ma soof ci say mbir muy lan dañuy juboo 30 minutes xuloo 1 heure de temps c'est normal loolu nag nañ si génn maag yow ak Fatima rek nekk ci kër gi waaw dafa am benn gel bu mu la bëgg expliquer
gel bi dafa bëri tiitar xam nga d'accord mën nga jekk macha allah kaar xam nga am caractère parce que loolu dafa baax si jigéen da ngay am fulla am fayda am caractère si sa bopp mais bu si boole lu si bokkul lay soxo yow daal xam nga am na góor ñoo xam ne xale bu mool la ñuy bañ a gis pour ñoom rek a fay 7000 xaw ma 3500 si biir yaa ma gën a xam nga nag yow sama gaañ la mais dangaa dégg yow dañoo yàgg nag ñu toog si boppu koñ bi rek xale bi di ñëw rek gaañ ñu waay non man booy bi dina ma rey xoolal booy bi rek ndeke booy bi si boppam moom ba muy ñëw mu ngi naan ah toogati nañ si boppu koñ bi tey rek laa leen di rayati booy bi di ñëw bi waa ji di wax loolu booy bi dégg na ko de ubbi saagam nga seen kii yooyu noonu muy maquillé aussi make-up yooyu génnee ci benn rek def ko nii daal dox ba ñëw ba jub leen rek waddal ko moo ko tey de bëgg see boole pour que mu jël temps gars yi gën ko xool gën a commentaire si moom mu sëgg di ko for rek bàyyi benn gars yi ni oh rek musique gi moo doxot naa leen di moo ko def gars yi di dégg waa ku ko def ko dul moom moo tax gis nga nit bul ak noo munti mel mën a dóor waa Pam maa ngi toog waa léegi waaye jaw doo ma may nga ma yaa mën a dugg waa léegi déglu ma yow da nga maa fàttali benn affaire gis nga yooyu mu def noonu kooku Baye Moussa moo ko dàq la ilaha illallah Baye Moussa mooy paa yooyu noonu di xëccoo ay micro jàkka nga xam ni ñoom daf ci am da leen di jaral sa xeex te loolu dafa ñaaw quoi loolu dafa ñaaw neexuñu baat billaay kat da nga koy jox ku neex baat vraiment yooyu du noonu noddu day am temps muy dugg si nopp nit ñi muy neex julli di bëgg di ko savourer waaw Baye Moussa di xëccoo nodd ci jàkka ji xam nga ajjuma jàkka yi day fees rek juma yi jàkka ji fees dell laa la wax muy xëccoo nodd far yàlla ni muy xëccoo micro bi wadd mu ni tër affaire bi aw nag ci baafal yi gars yi naan doxatu Baye Moussa ya doxatu Baye Moussa ya doxatu Baye Moussa ya koñ bi yëpp di ko coow tund bi yëpp ku julli daal ba pare waaye dégg nga li ma dégg doxatu Baye Moussa ñëpp ko dégg Baye Moussa gàddaay la def jël lam fa am famiyam saretam mbaamam fasam génn dëkk bi 20 ans dem seen dëkk jongal yaa ngi dégg bi mu demee seen dëkk toog fa 20 ans 25 ans yooyu rek ñibbisiwaat ñëwaat ci dëkk bi waaw parce que nee na xam naa gars yi léegi moom mooy loolu quoi dootuñ xamante kuy Baye Moussa ndeysaan bi mu ñëwee si dëkk bi Baye Moussa dañuy cëpp ci garage bi wàcc si cette place bi ñu wàccal ko bagage yi njaboot gi wàcc mu fekk ñaari nit di xeex si biir garage bi ndeysaan mu ñëw rek ak xolu yërmande ba waaye yow bàyyi kii bul dóor nangam ak nangam atte lu ngeen jotee benn booy bi ne ko kii de mu ne ko maala mag kii ne ma maala mag loolu moo ñu jotale mu ne loolu koy jarul xeex loolu yow mën a atte man mag laa fekkee naa démb bu fekkee tey yow doom ban année nga mu ne ko man ay 63 64 mu ne ko yow mag nga de mais doo mag noonu sax mu ne beneen booy bi yow ban année nga booy bi ne ko man xaw ma sama at de waaye sama yaay nee na atum doxatu Baye Moussa ya Baye Moussa ni chauffeur bi yabal bagage yi delluwaat dëkk ndeysaan te boobu Baye Moussa moo taxaw di laajte moo taxaw mu xam ni gars yi nag fàtteeguñ la mu defoon moo tax gis nga nit loolu sax garaawul parce que day faral di am xam nga nit da nga loolu garaawul di loolu ku ne lay dal di déet ku ne lay dal nag bu Baye Moussa bi sax garaawul ku ne lay dal mais nit da nga war a sàmm sa image surtout xale yu jigéen ñi parce que histoire retiendra gis nga àdduna looy def wala looy jëf rek war nga ko xoolaat bu baax parce que am na ñoo xamante ni du ñu fàtte te Sénégal dafa ndaw dara jaru fi ñaawoo léeg-léeg nga fen waaye léeg-léeg nga wax dëgg de nii la nag nii la des fois da ngay wax gars yi dëgg nag man melu ma ne yow mais booy man d'accord mais stade bi yàqu woon nu mu tuddati te gars yi defaraat ko waay bu mag bi rek
waaye suñu Léopold Sédar Senghor wala waxoo Léopold. moom la de mooy stade bu mag a mag bi rek. mooma Léopold la. bi ñu fa demee est-ce que boobu du ma xaar ba après sax wax la ko. waaye booy doo wax rek. bàyyi rek. xoolal man xam nga la moom a soof yow lii moo ñuy jotale. lii moo ñuy jotalee. mbir la xam naa li bu ma la wax. mbiri lan. bàyyi ba après rek ma tegal la ko. dangay bañ wax la ko nga duul ko askan wi. yow kay yow waaye kan duuleen ko dëkk. du ma nettali nag waaye lu ma yëg mu siiw. bàyyi rek naa la ko waaw loolu nay leer ah. naa la ko teg ma nettali waaye lu ma yëg mu siiw. bon comme nee na ma bàyyi après dina ma ko nettali waaw kon ñu xaarandoo ko rek boobam ma koy nettali ñu tàggoo. tàggool man aw ma lu ma wax gars yi. gars yi daal saa yi loo fi wax ñu téye ko ci commentaire yi. ah nee nañ de yow yaay fekkee lépp. waaye nee nañ tamit dootuma yuuxu. ah booy jeex na dégg nga. boobu de moo gën a fort. waaw mat na kon sama gars yi. ñu tàggu leen waaw ci seen beneen numéro booy mat na. wasalaam. wasalaam. mais jëndal la woog man. Oh, oh. Toi aussi, mais que le dit.